yàllaa ngi sonn parce que li ko gën a metti ci àdduna mooy mu sonal nit li ko gën a metti ci àdduna mooy mu sonal nit bu sonalee nit rek booba nit merloo na ko te am na koo xam ni yërmandeem moo jiitu meram sabaqat rahmati ghadabi moom la ne seen maam Babacar Si way say yërmandee jiitu say mer waaw ca sabab lu leen waaw xadis ba rek la firi waaw sabaqat rahmati ghadabi koo xam ne nag sa yërmande moo jiitu sa mer wallaay ku jot ci sa mer rek da ko lugat mu ma ko bàyyi xel la moom laay wax ni wax naa ko ca waxtaan wala passé ma ne boo diggee diggante jëkkër ak jabar ñu ni dañoo jotante diw ak diw dañoo jote baatu diw ak diw dañoo jote foog nga firi baat bi baatu jote parce que xamuloo ni mer kenn ku ne fa ko yàlla denc ci yow loxo keneen jotu ko fi góor denc meram loxo jigéen jotu ko fu jigéen denc meram loxo góor jotu ko kon bu ñu laalante rek ban dafa jaar waxin la loo jotul nag wut bant di ko kolaas ba mu ñëw bu ñëwee nag nga xam man nag ku merloo sa morom rek am na loo ko def ba mer ba génn ne bu dul woon loolu doo ca jot waaw ba tax na kon nag negam nag nit lañu la ko wax ma sax yàlla ba tax na kon yàlla bu meree ba sonal nit rek booba la nit def ëpp na ndax yeneen ci bi def ma sa toog ak saxaaba yi ñu ngi triste ndax booba la ñuy soog a jóge Màkka ñu génne leen dàq leen nangu seen alal ñenn ñu nangu seen jabar yeneen ci bi jaral leen loola ñu ba lépp ànd ak moom ñëw ba Madina toog ñu ngi koy xaw a nëbbu sax tristesse ba waaye rek mu mel ni yàlla xamal na ko ñi dañoo triste mu di leen xool ba ca yàgg mu di leen waaw yéen jóge Màkka gii rek ak la ngeen fa bàyyi tax ngeen triste nii waaw ma laaj leen ida futixat alaykum farisun wa ruum ayu qawmin antum mu ne waaw léegi du Màkka gii rek tax ngeen di bëgg a dof nii ñu ko mu ne waaw bis bu ngeen demee ba waxuma la jotaat ci Màkka waaye Furs ak Ruum bi ngeen di dégg nga xam ni ñooy pays grande puissance te booba jamono bis bu demee ba loola ñoo tegu ci seen loxo bu boobaa yéenay ñan ida futixat alaykum farisun wa ruum ayu qawmin antum Abdurrahman ibn Awf ni ko kama amarana allahu ya rasul allah góor gi ni ko aw gayra dalik ndeysaan aw gayra dalik ndax tatanafasuun summa tatadaabaruun summa tatabaaxaduun summa tantaliquuna fi masaakin almuhaajirin fa taxmiluuna baadahum ala riqaabi baad wa qaal yuushiku al-umam an tadaa alaykum tadaa al-akalatu ila qas'atiha qaalu aw min qillatin nahnu id daaka ya rasul allah qaala laa walakinakum ka guthaai sayl wala yanzahu mahabatakum min suduri aduwikum wala yucawidannahum aljur'akum wala yaqdifanna allahu fi qulubikum alwahn qaalu wa man wahan ya rasul rahiyatu almawt képp mu mësul gis loolu waaw bis bu ngeen demee nag ba waxuma la nanguwaat mag waaye Faris ak Ruum yépp réew yu mag yooyu tegu ci seen loxo bu boobaa yéenay ñan ñu ko Abdurrahman ibn Awf ko moo nekk ci kanam mu tontu ni ko
yombewul noona nag ma foog ni leneen ay xew ndax bis bu yëf yi neexee gis naa ni bu boobaa di ngeen xiiroonte bu boobaa di ngeen wanante gannaaw bu boobaa di ngeen bañante bu boobaa yéen ci seen biir kenn ku ne dana dugg ci ruq moroomam jël ko tey ko ca ka des mu ne ko nag bu boobaa ba ngeen def loola nag seen teraanga jeex na yàlla dina jëli ñeneen ñu bokkul ci yëf yi ñu ñëw giiroo leen comme ay lekkkat yu fekk bagaan ñu di ko giiroo ni ko waaw ndax day fekk bu boobaa ñu tuuti mu ne ko keroog ngeen di gën a bari sax mu ne ko waaye bu boobaa doyat di yay nekk seen xol mooy tax seen noon mën a ñëw ci yéen jëfandiku ci seen kaw ñu ne ko doyat di xol bi nuñ ko mën a firee mu ni mooy yegg ci nag jublul sa bopp àdduna ba fàtte ni dee day am waaw moom la Cheikh Hadj Malick waxoon yéen a ngi jëm ci jamono bu neex a dunde te naqaree dee ñi da koy dégg waaw Cheikh Hadj Malick ni yéen a ngi jëm ci jamono bu neex a dunde te naqaree dee xam nga day mel ni xam nga nit ko ni kay naqaree dee day bëgg ndax moom nit ñi dee rek lañu ragal waaw waaye déggal wax bi dund gu naq maanaam àdduna bu neex a dunde ndax yi xew alal jaa ngi fi bari oto yaa ngi fi ku ne dàqale sa morom kee nga ak Mercedes am kee nga ak R25 am kee nga ak Pontiacam kee nga ak Mitsubishi am kee nga ak Toyota am ku ne naan sa morom man way automatique laa yor nangam gisuloo bu ma laalee nangam mu jaar fii mu def nangam kii naan da xanaa gisul sama villa bi tant de milliards laa ko tabaxee nangam kii naan la entreprise bële maa ko moom kii naan la xamuloo ni société à responsabilité limitée bële man maa ko créé kii naan la société anonyme bi ma ngi am chiffre d'affaires de tel milliard xam nga foofa àdduna ba neex naa dundee waaye bis booy dem bay war a bàyyi yooye nag pour dem ba mel xam nga foofa naqari naa dee waaw loo tax na kon nag boo bañee benn yàqu ci ngay def la ñu waxoon démb fexeel ba dirham lil maash am zaad lil maad am jeex na fexeel ba looy am ci lu rafet ci àdduna yaa ngay liggéey lu tolloog moom ci yiw pour àllaaxira wabtaghi fi ma aataaka allahu ad-daar al-aaxira waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wala tabghi al-fasaada fi al-ard ndax inna allaha la yuhibbu al-mufsidin jeex na àdduna bi daal fexeel ba teraanga boo fi am wut nga yiw bu ni toll pour ëllëg waaw jeex na maa ngi koy nettali dem bu mag ñi tiit bu bëgg a dee waaw li yeneen ci bi wax ndeysaan nee na nit day yamu am ñëpp ñette ko ci gën a law ñu ko lan mu ni njabootam ñu ko ak ban mu ni alalam ñu ko ak ban mu ni jëfum waaw njabootam yaa ko moom yaa moom sa njaboot alal ji yaa moom sa alal jëf ji mu ne waaye nag bu ñu demee ba ca kër gu ndaw ga bu ngeen jógee kër gu mag ga nag jëm gu ndaw ga nee na ñaar ña xajuñu fa parce que amuñu fa place kenn ka fa xaj jeex na njaboot ga xajuñu fa alal ja xaju fa jëf ji rek ka fa xaj moo tax bala ngaa yegg si mu jiitu la fa waaw jiitu la fa waaw bu nit ñi ñëwee rek sàng la bergaal rek waaw bu ñu la muri woon sax ñëpp daw ndax booba melokaan waaw nga ñëw njaboot gi
lu mu rëy ci yow mënul passer yow ndegam gëm na Fatiha ak Ixlaas du ko passer yow alal ji wala firi na ko wala fa ko firi moom mi ko tuddee wërsëg wërsëg jeex na ba ñëwee moom bu ñëwee ba foofu ca sëg yi mu wërsëg yi bu fa sax dugg damay indi oto ya la indi nit ña lay suul si loolu yëpp mën naa ñëw ba foofa nag wërsëg ya pare na jeex na waaw ñetteel ba rek mooy jiitu ca bàmmeel ba naan la kaay ok kaay booba nag moom jar na bàyyi xel ndax kër gu xate noonu ak lëndëm ngoogu am fa wéttal baax na waaw am fa wéttal baax na waxin la rek parce que nit du dëkk ci bàmmeel waxin la rek nit dëkkul ci bàmmeel wax la yàlla yéeme xoolal nit bu faatoo lu tax muy décomposé parce que énergie bi mu yoroon roox gee ko daan jox parce que roox batterie la roox bi la ñuy chargé énergie mooy doxal yaram bi mu am durée ndax bu durée ba jeexee nag ñu dindi batterie ba mu dem waaye du tee charge bi muy bàyyi ci yaram bi charge boobu mooy continuer di animer corps bi pour que fexe ba corps bi décomposé jur sax yi pour mu lekkaat ko ko lekkaatee ba mu jeex nag ñoom it ñu dee wëlbati ku nekk ay jarasim duggaat biir suuf di doxaat ba gis ku ñuy taselaat dugg la moo tax ngay gis ni teg sa fit ñi tërëj ndax ni wow diw mii ak niru diw fekk yëf yaa dox ba fekk si ko raax la mais de bàmmeel du kër passerelle rek la lay ndeysaan boo cay dugg waaw gis nga fonction réincarnation bi du dara lu dul yàlla moo am lu mu bëgg a wan nit ñi rek ci ñi gëmuñu ni yàlla mën na dekkal ku dee ñoom lay wan rek ni leen un photographe bu photographier nit ba noppi coono ba yépp mooy photo bu njëkk ba waaye bu développé pellicule ba noppi ba garder cliché ba kay coono ba mu dajoon ca bu njëkk ba dootu ko dajaat bu soxlaa teg copie bi da koy jaaral lawaat ci laboratoire bi rek mu génn photo ya dootul photowaat dootul indiwaat appareil moo tax réincarnation bi aussi yàlla pour wane ni mën na lu nekk rek waaye amul sens bi parce que kenn ku ne la nga sonn ak la nga ñàkk rek moo lay jariñ moo taxoon nag gis nga am ku ko waxoon waa kër yonent bi ñu demee ba ni leen comme yéen ay sëtu yonent bi na ngeen wut ay kaala yu wert di ko kaalawu pour que nit ñi xam ni yéen ay sëtu yonent bi benn mag ñëw ni leen mais yooyu taxawul parce que kaala gu wert ñëpp mën nañ ko am bu ngeen ko wutee ñëw kaalawoo ko ñeneen dem wut ko kaalawoo ko kenn dootu leen xam ne jaalu li abnai rasuli alamatan inna al alamata sha'nu man lam yashhari nuru nubuwati fi karimi wujuhihim mais yughni sharifa an al imam al akhdari wala am na koo xam ne bokk ga mu bokk ca leer ga ak barke ba bu ca mënul dëgg defar nit ñi kaala gu wert du tax mu sotti du tax mu sotti ba tax na kon liggéey bi rek moo ci am solo ak jëf ci moo tax nag boo xasee ba dee ba noppi rek ba mel passerelle rek la nga jaar fa fekk ndeysaan à l'aéroport gaañaa nga taxaw di la xaar xaw ma nag ñu lay jël si c'est à voir est-ce que sa njaboot ci bopp ak wala ña nga am ñoo lay teeru si wala brigade ba lay teeru si nit dana ni cëpp
aéroport rek waa brigade bi xool benn photo ni ko bon yow lañ doon xaar fa lay jaare waa këram sax duñ ko gis lay jaare rek noonu ñu ne ko kaay yow nga toog fii waaw moo tax li ñoo tuddee mbugalu bàmmeel du leneen lu dul noonu yóbbu gañ lay yóbbu résidence surveillée doo libre jàkk googu kay jàkk coono yooyu ngay xat ya ngay xalaat ba xam fu ñu la jëmee tiitaange googa muy adabul qabr jeex na waaye bu la wóoree nag sa yëpp leer na passeport bi yëpp leer na tabarkalla sa carnet de vaccination yëpp leer na nga ñëw ndeysaan ñu yóbbu rek ci gaa ñi ñu xool visé daal di def tampon demal bu ko defee nga génn mbokk yi la doon teeru si ñaa waaye diw ñëw na waaye diw ñëw na waaye ñu wax ko ku ne ndeysaan quartier yëpp yëngu waaye diw ñëw na ñu dem teeru ji ko mu dugg si ndeysaan nekk ak dëgg léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne bu ñuy ñëw sax kilifa yëpp daal di jóg ñëw ca teeru ba alaay ndeysaan nga ñëw rek fekk oto yaram alaay ndeysaan ñu ne diwa ngi nii kilifa sàngam dañu ba sonn nangam lay ndeysaan doo jaar formalité bi sax dañ koy bàyyi keneen def ko dañ lay jël rek yóbbu directement waaw waxin la waaw lu yàlla def ci àdduna rek lu ni mel am na àllaaxira moo tax am kilifa baax am kilifa baax la ji daan wax ndeysaan di ko wax suñu benn xarit di ko tooñ naan ko billaay yow xam na ni wat na ceel ni sa kilifa lu mu gaaw bala ngaa dugg ñaari yar dana dal léegi boobu di baaxul ndeysaan waxin la rek waaye itam gis nga nit am fayda sax sa kilifa lu mu man nga def sa jomi bopp ndax la ma waaja doon wax naan ma ñàkk fayda la sa kilifa war a dugg ci barab yow nga tardeel ko ndax formalité kon nga fexe ba sa formalité yëpp mat ba bu ñëwee rek doo ko tardeel waxin la imaam ñu fii noonu la amee foofa waxin la la góor ga doon nettali ndeysaan ku nekk ak sa dégg maa ngi ko wax xale yi ñu ree démb ba bëgg a dee góor gi dafa nettali ni kenn du dem safara ñëppay dem aljanna li ko wax loolu nu mu dem mu ni gis nga boo ëllëgee ba yowmal qiyaam ubbi nee na bu ubbee ba noppi nee na xam nga comme jullit yi ñoom dañoo wóolu seen bopp xam nañ ni ñoom seen affaire presque leer na te yonent bay toppatoo seen mbir moo tax dañuy bari tiitar duñu romb nit ñi rek léeg-léeg ñu xool la def nii tiitaru nee na di tiitaru kii noonu nee na ba waxtu bi jotagul ñu dem nee na bu ko defee nag sunu mbokk chrétien yi nee na ñoom comme dañuy yeewut ay administrateur lañ ñoom li ñuy njëkk a def mooy bu ñu yegsee rek daal di jubali bureau ya daal ni malaaka yi comme liggéey bi dafa bari kayit yi dafa bari bàyyi ñu jàppale leen ci waaw nee na ñëw nag jël kayit yi commencé di leen rëddale léeg-léeg ñu daal di jël thermos bi comme dañoo indaale café nee na léeg-léeg ñu sotti jox malaaka mi mu naan daal ñoo lii lan la ñu ne ko café Sénégal la waaw ndeysaan daal kit ba su ko gis nee na bu ko defee bu ñu leen liggéeylee ba ngoon nag ñuy wàcc ne waaye yéen it sonn ngeen comme yéen a ñu jàppale ba fii kay yéen seen affaire sax jarul ñu kii ko kañ dañu dem rek ngeen noppalu ñu gàddu seen i termus rek ànd ak ñoom dem ñu dugal leen leen ñu toog tuuti nag dégg mbalax ma rëng nekk rek Baay Faal yeey ñëw waaw walaay ndeysaan nee na bu ñu sàccee rek malaaka yi bay yi lañ doon def rek nee na ñoom it fi tax fi tax topp ca nee na rek ñuy dëkk di naan way seen way yooyu nee na malaaka yi topp ca pàkkar ci ba ñu yeewu ñu bundaal can na rek nee na ñu ne ubbi leen ñu ubbi ñu dugg ca biir ay ndeysaan nee nag bu ñu demee ba ngoon nag tàkkusaan nag wàcc jot fekk yëpp pare na presque ba ñu réglé yëpp ba noppi ba yàlla dugg ba noppi rek nee na ñu jékki-jékki rek yàlla dégg coow ci suuf daneen coow mu ñu waaw lu xewati yëpp pare woon na te di supp di laaj lu xew
loolu lan la nee na bu yàlla suppoo rek nee na am groupe bu fa taxaw nee na mu ni ñeeñan la ñu koy sunu borom ñu ne waa Ndar amin incha allah Sarr amin Sarr tabarkalla jërëjëf ndeysaan nee na li koy sunu borom ñu ne waa Ndar waay mu ne waay yéen waa Ndar fu ngeen nekkoon ba léegi nit ñi li ñuy def nañ ko ba noppi boo te lum fu ngeen ne sunu borom dañ nekkoon ca dex ga di sangoo nee na njàng ni leen waaw léegi comme ñëw ngeen ba léegi li fi xew de mooy ku def lu baax dem aljanna ku dem def lu ñaaw dem safara léegi nag lu ngeen leen di ko waaye suñu borom xam nga comme yow danga sonn te comme liggéey nga ba léegi te ñëpp dem nañ ba noppi mais rek nga bàyyi ñu dem noonu waaye parce que nag guddi na yàlla ne waaw comme demee na noonu te wàcc nañ ba noppi rek faf leen yóbbu rek nee na ñu yóbbu la tabarkàlla mu mel ni nag loolu yëpp pour wax la rek ni la liñ tax sax nit di tiit amul parce que yàlla ku maandu la te yàlla bindul nit ñi rek pour lakk leen te yëpp waxin la rek ko am sa doom léeg-léeg te nga bañ mu të léeg-léeg nga nax ko boo bañee mu génn fekk yaa ngi bëgg a génn nga bañ mu génn yow itam surtout muy booru timis danga koy nax ne ko boo génn bukki bi màttal la mu ngi bi butti bi waaw pour bañ rek mu génn ndax fi mu ne nii moo la teree nelaw ne bu ko bukki màttoon rek nga dof waaw nga dof complètement waaye foog nga wax ko nag pour bañ mu génn ndax bañ mu gaañu yàlla it yi muy wax yëpp pour bañ nit gaañu rek la waaw moo tax suñu Cheikh wax ni li ci alquran yëpp amu ci lu nekk réquisitoire lu ci ne mise en garde la da ne nangam ku ko dem safara te safara taxawagul kay kooku wutal na la échappatoire te mooy nga deew ak sa bopp ba too ko def wala boo ko defee nga réparé ko parce que yàlla nee na waxuma leen ni bu leen moy waaye bu ngeen moyee nag ba noppi nag dellu si leen ci man xam ni nag mën naa leen uufaat c'est ça qui est important waaw yàlla maandu na yaatu na waaw moo tax Abdul Qadir Jilani wax ni yàlla boo ko jaamoo mu daw la boo ko jaamoo rek mu daw la boo ko moyee mu jege la wala loolu waaye boo koy jaamu muy daw ndax day bañ nga gis sa bopp te jaamu ko mu daw la waaye boo ko moyee nag rek mu jege si la moo tax boo jaamoo ci saasi lay jox malaaka yi ordre ñu bind ko waaye boo ko moyee mu dinañ ko may sursis pour 3 jours bala ñu ko bind bu fi bàlloo ci diggante bi dañ may effacé ko ndax rek yërëm jaam yi ba tax na kon nag ku yebbu rek di delloo sa bopp ci yàlla xëy na mët moom ñëpp mënuñu ko am waaye tam di delloo sa xel ci yàlla rek et surtout nag jeunesse bi ñoo tax ma di ko wax te mooy rek yii xew ay ngay gis ñu jàng rek pour wane ne man gëwma yàlla yooyu ay faux problème la waaw man ate la nangam parce que Jean-Paul Sartre nga gëm te Jean-Paul Sartre wax na la mu wax ba dee te dara wóoru ko ci billahi la mu bind ci al wujudiyya yëpp ci wàllu existentialisme dara wóoru ci da ko weddi da ko mujj weddi ñu bari kenn ku ne dem nga ba weddi sa bopp waaw mujj gi sax nag seen yenn adepte yi tiit ci bañ seen daraja yàqu ñu reprendre seen bind pour rectifier moo tax ngay gis ñuy bind livre yi naan ce que Karl Marx a vraiment dit pour nag rectifier erreur ya war a mën a tax nit ñi fàtte ko ce que Mao Zedong a vraiment dit bind ko yooyu yëpp pour wax la ni la rek
am na xam-xam boo xam ne ku ca tënkuwul rek looy wax rek foog la looy wax foog la moo taxoon Abu Yazid al-Bastami daan ko wax axadtum ilmakum an ulamai rusumi mayitan an mayit wa axadna ilmana nag an alxayi alladi la yamut ku koy dëgg leen yéen seen xam-xam yi ngeen yor yëpp xam-xam boo xam ne boo laajee borom ñun la mu ngi ca bàmmeel ya kooku kay boo amul lu wóor du dem bàmmeel mu ne kon nag kuy jàpp xam-xam da ngay jàpp xam-xamu ki nga xam ne ba badal abidin du fi jóg dama yàlla waaw ba tax na kon nag rek jàng baax na jàng leen adduna sax nañ gis nga ñi waxul dëgg sax jàng leen li ñu bind mais pas pour gëm ko mais pour man ci nag distinguer beaucoup de choses xam lu xew parce que ku jàng dëgg rek bu borom neen ñëwee mën na laa nax waaye da ngay jàng dëgg jàng neen xam nag lan mooy seen différence ba bu borom neen dikkee nga xam fooy jaar ak moom waaw waaw parce que gis nga Serigne Cheikh daf koy nettali nee na dafa am benn waay boo xam ni dafa bokk ci ñi wax ne dañu weddi yàlla nee na benn bis nag mu ñëw ci benn jataay nag daja faak borom yi xam-xam pour nag war leen a jox nag argument yi tax mu weddi yàlla nee na pendant 4 heures de temps muy wax ba jàgg benn borom xam-xam dagg ko mu ni ko lan la mu ni ko gëm nga yàlla aha moom mi ñëwoon daa weddi yàlla ba ñëw di leen jox argument yi tax gëmul yàlla ba mu waxee pendant 4 heures de temps benn ci ulama yi mooy jóg rek ni ko yow kat gëm nga yàlla ni ko ci lan mu ni ko dama la xam ni nga ñawe ni sa xam-xam mel domaine bu mu mas a nekk koo ci téye 2 minutes rek convaincre ko 2 minutes kon nag lu mel nii boo ci dee wax 4 heures de temps te ba léegi convaincre goo nit ñi rek ma xam ni gëm nga yàlla